yàlla na yàlla yàggal taxawaayam wéral ay cëram yokk ay leeram di teg ci nuyoo bi suñu magu taalibe suñu jëwrin Seydina Aliou Diouf moom daa baax rek daa gore rek gisu ko kon bu jëlee bis bu toll ni bisu bu yàlla jaglele ko ab jaamu yàlla loolu ñun dañ ciy sant loolu dañ ciy soññee parce que loolu noonu mu makaama boobu mu ñu jox daf ñuy gën a soññ si toolu suñu borom bi fii de jàmbaar amu fi yaafus amu fi kuñ dimbali rek moo fi nekk te kenn ki ñu dimbali du kenn ku dul Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye bis ñëwoon na ñu nekkoon fi doon ay jaamu yàlla yu réeree yàlla yu xamul yàlla suñu borom bis ñëw si càllalem ñu daje góor yàlla bu ñu tàllal leeru suñu borom xamal ñu ne yàlla dañ koy xam dañuy egg si moom bi ñu déggee baat bi si lañ dem kër sang bi ba ñëwee sang bi lenn la ñu jox muy kalimatul laa ilaha illallah baat bi nag gënal ñu lépp gënal ñu suñu ndey gënal ñu suñu baay parce que yàlla wax na ko si alxuraan nee na du ma leen nangul menn mbaax ndere yonent bi da leen gënal seen ndey yi ak seen baay yi te ñun de maanaam raflewuñu baay parce que dañoo am baay bu mat baay boo xam ne de doom bu nekk ñaan nga yàlla Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye nekk sa baay ñu am tamit maam boo xamante ni mat na maam muy maam Assane mag muy Seydina Aliou jàmbaaru islam mi nga xamante ni moo nekk si bërëb bi parce que yàlla du mbugal benn ruu te boolewu ko ak ab yonent te Seydina Aliou Diouf moom moo yonent bi si bërëb bi ñun nag ay missionnaire lañu woon rek yu ñu yabaloon ñuy wéyee ndigal di bàyyi tere ay missionnaire lañ yoo xamante ni ay ndaw lañ yu ñu yónni woon si bërëb bi fekkoon fi góor yàlla bi nga xamante ni sang bi moo ko fi samp muy jëmi sang bi bu sotti te ba ñëwee si bërëb bi sang bi lañ doon gis si moom gisuñu woon jëmi Seydina Aliou Diouf parce que dañ ne doom mooy mbootu baay te li ne si baay bi moo nekk si doom ji amul soppi amul wàññi ba tey jii mu nekk si toolu islam ba tey jii mission bi yaatu ba bis ñëw mu jël bis bi tuddee ñu ko dama naan dañuy jëlaat lépp delloowaat ko sang bi dañ naan lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye lañ kon kenn ku si nekk dañuy soññ suñu bopp di leen soññ si li nga xamante ni moo ñu fi indi te di ñu fi jëlee muy yàlla suñu borom parce que kenn ku si nekk da ngaa wéetoo nag sa borom Cheikh aras bi rabbikum yàlla ne xaaloo ñu ne balee naka duma seen borom nga ne aha kay yow yàlla yaay suñu borom yàlla wét gi mu wéetoon li waral mu wétaliku wéetoon na si boppam mais na ma wétaliku moo waral mu amal aalam bi wàccee fi mbindeef yi wàccee fi doomu aadama yi mais na nee na bu ñu ñëwee fii balaa ñuy jaamu taarifooni xabla an taabudooni fa illam taarifooni fa kayfa taabudooni xam leen ma lu njëkk ngeen may jaamu soo leen ma xamu leen ana naka ngeen may jaamoo Seydina Aliou nag bi mu ñëwee fii fekk na jaam ñi di julli fekk na la ñuy woor fekkoon na ñuy natt asaka mais amuñu woon leeru islam waxuwa islam mooy kalimatul laa ilaha illallah islam mooy kalimatul saxaadarul islam kon leer googu noonu moo ñu booleeg Seydina Aliou Diouf Seydina Aliou Diouf yàgg na fi lool xamuñu ko ñun ñu yàgg fi lool xamuñu ñu daje si kër sang bi li mu def si moom la def si ñun kon ñun mënuñoo wax lu mu fi waxul mais dañuy seede mbokki jullit yi nga xam ne moom la dëkkal si bërëb bi ak mbokki taalibe yi ak kilifa yi fi nekk Seydina Aliou li mu yor mbiru jaam ñi la lan la yor leeru rasulillahi la Seydina Muhammad woote woon sa Makka
moom la woote fii si Ñaaxaar parce que yàlla ak yonent yi ak saxaaba yi ñoo fi nekk xaala laaw xaala rasoolu xaala fii seex yi te yàlla li mu wax moom la yonent bi wax te li yonent bi wax loolu la saxaaba yi wax muy lan kalimatu laa ilaha illallah ak mbóot mi si biiram parce que yàlla da koo wax si suratul Muhammad inna salaat tanha anil fasaahi wal munkar wala zikrullahi akbar kon julli li muy dindi si nit mooy siis julli day dindi si yow jëw mais yaa ngi julli bàyyi woo jëw bàyyi woo fen bàyyi woo njaaloo lenn moo la mën a defar muy kalimatu laa ilaha illallah koy Seydina Alioune Diouf ba mu ñëwee si Ñaaxaar woote wul si turu yaayam wala mu woote si askanam mais si benn baat la woote muy kalimatu laa ilaha illallah kon laa ilaha illallah ci la góor yàlla yi rawee kon tey jii li mu am ko si ëttu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye bëgg yàlla moo ko may ak wéyee ndigal bàyyi tere képp koo xam ne raw na la si sa sang la rawee sang bi nag mooy suñu borom sang bi mooy suñu yonent parce que ku la xamal benn araf si yàlla kookoo di sa borom li ñuy faral di wax bañ doon xareloo benn góor yàlla du ñibbi loolu bu mu doon tawxitu kàddu bu mu doon tawxitu takaluum na doon li nga xam ne mooy tawxitu taaruf sang bi booñ doon xareloo benn góor yàlla du ñibbi sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa di yeew di maye loolu dama ne bu mu yem si ay kàddu sang bi yàlla la loolu bu mu yem si ay kàddu nañ ko dund ba pare dundal ko si jaam yi te ñun dañoo am li nga xamante ni axlu Cheikh Moussa moom la ñuy sàkku si seeni axlu muy union bi dafay nekk bëggante bi mi ngi fi jeyante bi amu fi mais bëggante bi ànd si dëgg ak njub loolu mi ngi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye te loolu noonu mooy doxal axlu parce que tey jii munu ma ne sang bi moo ma xamal yàlla su ma gisee Seydina Alioune du ma ko jox yéegu waayam ak wàccu waayam kon la sang bi def si man du dëgg parce que sang bi wanu ma maanaam yàlla si jëmmam ji rek dama ko won fépp si xaalam bi ne ma maa nekk seen kanam maa nekk seen ginnaaw ñu gëm ko bu wér a wér mission bi nag gënoon na fee tar mais ñun ba jaayante jaree jaayante lañ ànd ak ku tedd ki si lu amul benn sikk te duñ ko mës a wàcc nag ilaa abat dañ naan sang bi fi ñu jëlee fi ñu jëmee moo ko gën sang bi nag ñoo fekkoon ñu nekk ay jaam yu réer ay jaam yu xamul fu yàlla féetee ay jaam yoo xamante ni dama ne dañoo dee fa yàlla dunduñu sax nga ñëw dundalaat ñu yaa ñu jox gis amoon nañ gisuñu woon nga jox ñu sa gis ñu siy gisee amuñu woon kàddu nga jox ñu sa kàddu sang bi ñu siy waxee kon sang amuñu mënuñu maanaam tant yi ngay gis yëpp sa makaama lay amee Seydina Alioune Diouf jëmmi yàlla bu sotti la si yow sa jëmm la barki laa ilaha illallah loolu nag yombut a ràññee jomaay mooy sonko mooy jomaay non nañ ko xoolaat si baatin nag loolu du saayir de wax jooju ngeen di dégg si xaal bi jomaay mooy sonko mooy jomaay dañ la bëgg a xamal ne Baye Gueye mooy doomu Baye Gueye mooy Baye Gueye mooy moom kon loolu si saayir la ak si baatin barki laa ilaha illallah parce que sang bi li mu def si ñun yëg nañ ko te loolu rek moo am solo ñu xamal la yàlla nga yëg ko nga xam ne bërëb boo mënti dem yaa fay taxawee sa jëmi sang ñun de ñaanuñu yàlla doon ay taalibe yi nga xam ne ñun ñooy tiitaroo sang bi te sang bi tiitaroowuñu Seydina Alioune bii de sang bi da koy tiitaroo parce que daa bàyyi lépp sang bi jaral ko ba may ñëw fii si Ñaaxaar maanaam boobu noonu sang bi fekk naa ko si benn xaal boo xam ne
li tax sang bi branché ñu boobu ñun dañoo ñëwoon doon ay malaaka ànd ak moom si mission suñu borom bi mu doon suñu bàyyigéey bu sotti di ñu digal ñuy def di ñu tere ñuy bàyyi ñu doyloo ko dama ne buñ toogoon ba gisuñu jëmmi sang bi laa la wax sayratan mu am nañ yakkin ànd ak Seydina Alioune si toolu suñu borom bi parce que dañuy xam ne baay bi bu sotti la kon boo gisee ñuy waxee foofu dañoo bëgg rek gindeeku am yàlla defal nañu gis nañu yàlla xamal nañu yàlla si tur xamal nañu ko si jëmm xamal nañu ko si melo égale nañu si makaama bi loolu lan lañ si namu moo ñu comprendre yàlla bëri na koo xam ne xamal nañ ko yàlla wala ñu wan ko yàlla te comprendreul yàlla kon sang bi dafa def su ñun comprendre dañoo comprendre yàlla ba pare sang bi def su ñun xikma jànguñu de jànguñu ay téere de feruñu sax ijji barki laa ilaha illallah mais si makaamay Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye képp kuñ toogal bakara ba naas suñ la waxee yàlla da ngay yëg yàlla par force parce que li ñuy wax maanaam fa muy jógee du fa jeex te fa muy jëm du fa doy si baay bi lay tukkee di wàcc si doom bi rek duñ si lenn kon jàmbaar amu fi yaafus amu fi ku ñu dimbali moo fi nekk nañ leen takkaat laxasaay yi julli bi may julli taxawaay bu nekk mu décortiquer ma ko dajil ma loolu mu xamal ma jëmmi laa ilaha illallah xamal ma ko si tur xamal ma ko si jëmm xamal ma ko si melo wal ma ko si makaama am na koo xam ne mën na laa xamal yàlla si tur te du la ko xamal si jëmm loolu na leer kon xam-xam man wuruma fenn xam-xam musuma toog si benn sëriñ te am lenn lu ma koy laaj si yàlla lépp loo xam ne xam naa ko si yàlla jëmu ju tedd ji la Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ñu koy ñaanal yàlla nag mu yàgg lool dund ay 111 ans doon ay maamaati maam bay gis ay sëtaati sëtam parce que dundam gi si xaal bi njëriñ la te Cheikh Moussa wóoluwul kenn ku lu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye wóoluwul kenn si mission bi mission Cheikh Moussa bi du askan de buñ ko bëggee teg si askan ñu bëri dañuy dugg si mbooy gi nag mais nañ ko teg si leer ñun ay sëtu Cheikh Moussa lañ ñun ay sëtu yonent lañ ay doomu yàlla lañ tamit ay yàlla kon yàlla bay sa tool yàlla bay sa tool kon tool bi mooy jaam ñii tey jii ku def loo mënul yàlla fay la loo jomm barki borom daaru kon nañuy naan lu rëy a rëy si yàlla bu ñu nay bu ñu tayal si yàlla tey jii jamono ji waxuma la maanaam ñi ma sang bi booleel ñi ma tarbiya si xaal bi buñ fi teewoon fii day fees dell sang bi moo ma jàngal sikar sang bi moo ma jàngal sikar sang bi moo ma tarbiya sang bi moo ma yéegee sang bi moo ma jox góor yàlla yi ne ma tarbiyal kon ku am taalibe moo mën a tarbiya nit boo amul taalibe mënoo tarbiya nit kon balaa ngaa yaraate da ngay yaru kon yar ruu sa ruu gi lu koy yar mooy secret baatu laa ilaha illallah loolu la sang bi def si ñun kon Seydina Alioune barki laa ilaha illallah xolal lu duus si nag bi xaju si cin li lu duus si nag bi xaju si cin li te xam nañ bu baax fi ñu teg parce que tey mënoon ngaa jël sa bis bu màgg bii nga jaglelee sang bi nga xool ñeneen dem si ay autorité wala nga xool ay maire wala ay chef de quartier wala ay imam defoo loolu da ngaa jël bis bi nga xam ne da nga koo jaglelee sang bi nga xool si say rakk yi nga xamante nii bañ fiy ñëw bëri woon na ay xaaxaam bëri woon na ay dëj ñuy ànd ak yow maa ngi fàttaliku am na benn jamono ñu nekk fi yaayu Cheikh Thiam di woo sang bi naan ko waa Cheikh moom yàgg na de Cheikh moom ba mu demee Cheikh na ma waaye ban yaay man may jaayanteeg sama borom
maire bi dafa gindeekoogul rek mais bu gindeekoo dina xam ne ñun yàlla la ñuy liggéeyal. Cheikh Thiam sama rakk la si yàlla mais dafa ma doon soññ kon dama am ay mag yoo xam ne damay jël référence si ñoom mais Cheikh Thiam sama rakk la mais ma ne damay jël référence si moom parce que lu baax du doy lu baax du doy barki laa ilaha illallah. koy Seydina Aline tant bi nga yàgg a tantal sang bi yàlla na dem ba egg si télé bi yàlla nañ toog gars yi di jóge fu nekk si àdduna bi Amérique Australie gisa ko ba Jérusalem laa la wax gisa ko fu nekk si àdduna bi jaam yi di ñëw di teewee sa bis bii nga xam ne moom nga jaglelee Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Cheikhul Kabir. parce que tey Seydina Aline mënoon nañ ñëw rek sant gërëm ah Seydina Aline ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm mais wax sa mbaaxuwaay du yàq sa mbaax dara. man tey ñëw ma fi pour ruku xaami de mais damaa ñëw pour sant ak soññ sama bopp soññ mbokku taalibe yi si li nga xam ne moom la ñu sang bi jox mu nekk ndékkaane bi nga xam ne nii picc la noo ko téye rek noonu lay résonné si yow. sang bi mooy suñu baay sang bi mooy suñu yaay li tax ñu wax loolu jëloon nañ leeru yàlla ñu boddi ñu mais jamono ji dañuy xëccoo jamono yi suñu waajur yi dañuy xëccoo laa la wax ak sang bi te bis ñëwoon na sang bi xamal ñu leer ñuy dox si leer ñu génnee ñu sang bi fat ñu sang bi woddu ñu sang bi suturaal ñu sang bi dundal ñu sang bi yar ñu kon sang bi ñun mu amuñu sa fay amul lenn loo xamante ne tey jii bu ñu doon dagg suñu yàpp yaram mënuñu la ko fay amul lenn loo xamante ni mën nañ la ko defal. Seydina Aline bu defoon fii ay tantu jamaa sax ay or defal la seesu or jox la kaan jox la kursu or jox la oto or munu la fay muy man muy keneen ak keneen kon saa su ne sa ngërmande rek la ñuy sàkku. Seydina Aline li muy def nii tant yi baas yi lekk yi lenn taxul lu dul yow sang nga bég te xam na ne moom yow sa mbégte mooy yokkuteem kon ñu ngi gàttal kàddu yi parce que démb dafa am góor yàlla boo xamante ni da doon tudd falaa nekkoon daanaka sax ba léegi ni gëmuma bët ma ne bis sama bis bi bu jaree sax may dem di toog di nelaw sax wala may toog di tëdd sax dinaa teew mais sang bi moo ñu branché woon foofu ñu dem teewal fa sang bi te bañ fa jugee dañoo ñëwaat fii fu seenee ànd ak Seydina Aline suñu mag ju baax ji si bis bi nga xamante ne dañu ko pararee gisu ko dañuy ànd ak yow ba ilaa abat gisu ko parce que bis bii nii rëy na rëy woo xamante nii suñu amoon ay giléem dañ koy rey suñu amoon ay nag dañ la koy jox suñu amoon xaalis dañ lay jëndal yére bu rafet nga nuróole kook sang bi parce que xam nañ ne lépp loo xam ne defal nañ la ko sang bi lañ ko defal yow tamit xam nga ne lépp loo ñu defal sang bi nga ko defal kon Seydina Aline ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla barkeel sa njaboot si yàlla li ngay naal si ëttu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye yàlla defal la lu kawe sa njot suñu yaay ji tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg sa kanam yàgg a teewee suñu rakk yi ñu fekkoon si kër gi doon leen tànkal si laa ilaha illallah ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay yokku seen fan barkeel seen liggéey si dooley laa ilaha illallah naan asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu jërëjëfe Gueye